صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة taalibe la bu Serigne Touba jox ndigal ni ko li nga xamante ni moom lañ fi def muy hôpital bi Touba ñoo ko moom man maa porté kaddu waa Touba ndax man la ñu fal ma nekk député Assemblée nationale Serigne Bass Abdou Khadre moo porté kaddu Serigne Touba mooy Serigne Mountakha kon bu fekkente ne Serigne bi jox na ma ndigal ni ma maanaam bu fekkente ne gan gi mi ngi ñëw pour intégrer na nga dem nga teeru ko si turu waa Touba sama tur kon loolu mooy samay tànk rafetlu naa jëf ji ndax bu Macky Sall day dem 2024 fi lay bàyyi hôpital bi. li si am nag mooy dégg naa mu galgal ay kaddu si waxam mais dafa fàttee wax ni xam nga moom comme damaa ragal fu mu toog mu di ma gaarewaale mais li am solo mooy élection yi ñu jëm dinaa ko wulli comme na ma ko wullee woon ci 2019 ndax defoon na ni autoroute Ila Touba bi mu koy def defoon na dana gagné élection 2019 mais 2022 yii di ñëw maay nekk le président candidature le conseil département de Mbacké dinaa gagné tamit commune Mbacké commune Touba nag sëriñ bi mooy tànn day fàtte ni commune Mbacké Touba nekkul ci listu ci maanaam moomeelu benn bokk yaakaar dafay nekk ci moomeelu Serigne Touba ba nga xamante ni tey day jël opposition beeg parti au pouvoir rek ñi nga xam bokkuñu si ay parti yëpp pour dugal ci liste boobu noonu liste boobu du liste benn bokk yaakaar liste Serigne Touba la liste Serigne Touba boobu nag ku mu si dugal rek Serigne Touba moo tax nga dugg si mais Macky Sall taxul nga dugg si en tout cas rafetlu nan li fi am gis nañ tamit li nga xam mooy laa waxoon mooy dara du fi xew dana fi ñëw ba dem ndax loolu maa ko tunu ak sama responsable ndax Touba xam nañ ni sama kàddu la ñuy déggu ndax man maa leen nekkal ci li nga xamante ne mooy taxaw seen jafe-jafe am na nag ay lancement yoo xamante ni waxoon na ko digge woon nag fi ñu ngi koy xaar muy auto li nga xam ne aéroport 2019 waxoon na ko fi waxoon na deux fois ci corniche bi ñu ngi koy xaar ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne waxoon na ko li am solo nag assainissement bi am na lu mu ci wax mais xam nga li naan weddi gis bokku si loolu wayu Ablaye Wade la waxoon ñu ñoo ko wayoon 2012 da ko sàcc si ñun mais li am solo rek mooy loolu maanaam assainissement bi li mu ci wax am na lu mu ci def mais lu bëree bëri des na moo tax mu dugalaat 4 milliards ak li nga xam mooy 21 milliards loolu nag ak grâce bu ko population Touba amee man la ndax bi nga xam mën na mi am na man lañ gis ma alerte moo tax état génn dugal si lim si dugal mais xam nga nee na combat amul mais xam nga man comme Balla Gaye laa moom mu nekk yaawu jaal ñi fi nekk amuñu ay nit ndax tey xam nga ne rek mobilisation wane na ko ndax tey ji seen population bi ñoom si jëm bopp man bu neen man dana na gën lu ëpp lii mais nag comme ñoom mun ñoo génn nit ñi nee na combat amul ndax du ma seen morom man maa leen man ñi fi nekk صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة